sëñ bi daal sëñ Tuubaa daal la ñu bëgg waxtaan nga si lu bëree bari xam nañ ni it ni man xam nañ ni li nga si xam daanaka kenn xamu ko si. def nga conférence Ahmadou Bamba UNESCO bi nga ñëwee waxoo ma ko waaye am na ku ma wax ni ma si Abdoulaye daf la woo beleel jox la million de la sëñ Tuubaa la ko jox keroog si Abdoulaye dafa daanoo dégum doomu sëñ Tuubaa ngay wax sëñ Tuubaa ba moom si boppam mu daanu waxtu ma la keneen te fa ñu la teg xam nañ ko ngay kiimaan boo xam ni dañ koy sant yàlla sant ko sëñ Tuubaa bi mu ñu la wërsëgalee et ñu lay laaj toujours si sunu yaakaar moomu di Xaadimu Rasuul digganteem ak nitu yàlla yi maanaam fu mu toll diggante ak nitu yàlla yi. xanaa kon ñu sànni si ñetti kàddu rek mu ne boo xanaa ñu sànni si ñetti kàddu rek gannaaw mënuñu bañ a wax engagé nga ma ba noppi ci laaj bi sëñ Tuubaa de ni mu demee ci biir nit yàlla yi tolluwaay bu ràññiku la ci toll ndax dafa am maqaama boo xam ne dañuy wax ne fa la wilaaya yem maqaama boobu nekk na ca lu yàgg nekk na ca dañu ca dolli ci lim ci dolli ba jóge fi waaye bu fekkoon ne dafa yem ci boobu maqaama rek it dana ràññiku waaye fa mu toog ñeneen dana fa toog mu boole ci nag beneen boo xam ne mësuñu koo dégg lu dul ci moom bi mu ñëwee ndax wax nañu maqamu xutbul aqtaab ñu di ko waxe xutbul xaws mooy ki nga xam ne siis bi gën ji mi neef sallallahu alayhi wa sallam toog di xoone yi njaboot la ñuy doon ci xutbul xaws maanaam ay surgaam la ñuy doon ñoom arifoona yooyu nag ay maqaama moo nekk ci biir tolluwaay boobu ñu toll maanaam ñoom ñi itam seen bopp dañoo rawante dañoo jiitoonte ndax dañuy wax ne li ñu tuddee diiwaanul awliyaa yi xutbul xaws bi nga xam ne mooy kilifa ga ñaare topp ci moom seq ko ñoom la ñuy wax al imaamaani ñaar ñooñu am na ku leen jiitu nekk seen diggante ak kilifa googu moom la ñuy wax al wakil buñ seetee jaami yàlla yi ni ñu toll ci déndu suuf bi yépp ba ñu daj ñi nga xam ne ñooy fekke diiwaan ba di xam li am ci at mi ak at ma ca topp ci suñ borom di dogal bu jógee ci moom ka muy jaare ci moom ba muy agsi ci mbindeef mi nga xam ne ci lañ dogal mbir moomu ci moom moo di ab daal yi juróom-ñaar la ñuy doon ab daal yooyu ñoo topp ci awtaat yi ñeent la ñuy doon ñeent ñooñu di awtaat yi ñoom it ñoo topp ci imaamaan yooyu ma waxoon ñaari kilifa yooyu kenn leen jiitu moo dox seen digganteeg kilifa gu mag gi kooku la ñuy wax alwakil ki nga xam ne nag moo yilif mbooloo moom mépp nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwul toog mooy toog bérébam mooy toog place am gaa yi yàlla ñooñu kenn ku ci xef sax te lu dul ndigalam mën nañ laa sàbbi tekki sa garaat yépp nga dellu mel ne jullitu kese bu amul benn sañ-sañ wala benn man-man wala benn xam-xam ci yàlla ndax dara jaam kooku dundam gi lim am ci àdduna lim fi nekk lépp ba jóge fi buñ dajale woon jaamuy mbindeef yépp buñ ci génnee malaayika yi ak yonent yi ak saxaaba yi ñu dajale liñ jaamu yàlla lépp
ba yàlla bindee àddina ba bi muy taxañ dénd bi benn xefiinu bët ci dundam du ko mat kon xam nga ne kooku bu ko àdduna bépp toppoon di taalibeem dana am lu mu leen añale ëllëg ndax gannaaw genn xefiinu bëtam rek lu yàggee noonu ci dundam lu gàtte ne fi ngay xefee fi ngay xippee rek jaamu mbindeef yépp buñ ci génnee malaayika yi ak yonent yi ak saaba yi li ko tàmbalee ci bañ tënagul aadama ba bi ñuy ëf bufte bi du mat benn xefiinu bët ci dundam nga ne kooku lu doy waar la nga xam ne suñu borom àggale na ko foofu benn nit doo nga lay doon du doon ñaar ndax béréb la boo xam ne place boo xam ne ñaar du ca toog ñett du ca toog kenn nit doo nga ci toog kooku mooy doon buntu yërmande yàlla ci kaw suuf suñu borom bu dee xool adduna bi ci kooku rek lay xool kooku dong mooy bérébu xool waayam lu jaam am ci loxoom lay jaar soog a ñëw ci moom bu fekkente ne nag jëmm jooju dafa toog jotaay boobu mën na ne ci waxtu woo xamee ndax dafay am jamono yoo xam ne moom boppam day seey ci suñu borom ba dootu xamati boppam du xamati moom am na day defe ne moom mooy suñu borom buy wax suñu borom nee na day wax man ne nee naa bu fekkente ne itam jamono yi muy seeyee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax sëñ Tuubaa bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne moom la bindoon sëñ Abdullah joxoon ma ci gis naa ci fu mu wax ne suñu borom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi loolu bokk na ci katabalaahu yooyu man mi liir naa ko te mbindum loxoom la du lu ñuy sotti lu dul moom ci boppam lu mu bind la loolu lu doy ko waar la ñu ne nag kon xutbul xawsu ndax dafa war a bokk ci afraadul alami yi wala afraadul alami yi ñoom dañoo génn daaira xutbul xawsu gannaaw kenn xamul lu ñu doon te xutbul xawsu bi mën na leen a bañ a gis ñoom it mën nañu bañ a yëg sax ne suñu borom sàkk na xutbul xawsu ñu ne nag téere yi werante ci ne afraad yi ñoo xutbul xawsu yi ku ci féete kaw am ñu dem ba ne afraad yi ñu ngi mel ne bopp xutbul xawsu di xol bi ndax gannaaw moom moo amee baatu suñu borom tabaraka wa taala fi la ci moom la wilaaya mën a yem dara mënu koo weesu bu fekkee nag dangaa boole bokk ci afraadul aalam yi ba noppi nekk xutbul xawsu day daal di nekk lu gën a jafeeti bu fekkee ne yemul foofu lu dul boole ci nag beneen laqab boo xam ne mosuñu koo xamal benn mbindeef kenn mosu koo woote moo di xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ni nga xamee ne noonu la lislaam warmaale saaba yi ba kenn sañu la dendale sa bopp ak benn saaba sëñ Tuubaa moom dafa ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaan kaab ibnu zuhayr ak xasaan ibnu saabit ci saxaaba yi lañ bokkoon ñoo daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko way yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax inna ruuxal qudsi la yuayidu xasaanan maa kaafaxa an nabiyihi ruuxul quds mooy sidna jibril dafay ànd ak dafay dugg ci xelum xasaan ibnu saabit di ko sàlli muy wax di leeral xolam muy tagg yonentam bi bu koy yéefar yi dee xas ci way mu di leen tontu loo xam ne day tax ñu wedam ba dootuñu waxati moom xasaan ibnu saabit moomu bokkoon ci saxaaba yi fekkee xare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare yépp te ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn xare moo gën gépp jaamu yàlla ndax dañu wax ne saxaaba yi doon xare badar purit muy génne ci seen gémmiñu fas yi buñ ko peesee moo ëpp tuyaaba wàlliyu kaamil bu mat kon xam nga ne saxaaba yi ñoom ñu doy ko waar lañu ba tax nag kenn ñi mu wula tëkkale sa bopp ak benn saaba waaye kon boo déggee sëñ Tuubaa ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana kaab ak xasaan maa leen raw ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daal di nekk lu yéem nit ñi lu leen jaaxal itam lu doy ko waar